bismillahi arrahmani irrahim bokk ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ju jot ci waxtu wi ci jotaay bi weesu lañu jeexaloon suratul jinn tey ñu war a tàmbali saar bi ci topp te mooy suratul muzammil boroom xam-xami tafsir yi ak boroom xam-xami xadiis yi wax nañ lu tax ñu tudde ko al muzammil al-Bazzar ak at-Tabarani ci al-Awsat ak Abu Naim ci ad-Dalail nettali nañ jële ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu mu ne waa Qurayshin dafa am bis ñu daje ci Daaru Nadwa mooy fañ daan daje ñoom waa Qurayshin mooy yéefar yi di nasaka nocc di teg seeni plan man dafa am benn bis ñoom waa Qurayshin ñu daje ci Daaru Nadwa daal ne waaw du ngeen xool aw tur wu ngeen tudde yonente bi tur woo xam ne dañ ko koy ree di ko xeebe tur woo xam ne day tax ba nit ñi dootuñu demati ca moom ba ñu waxee loolu am ñu ne ah kay nañ koy wooyoo kaahin mooy ab gisaanekat ab seetkat waaye ba ñu waxee loolu am ñu ne dee bu leen ko wooyee seetkat ndax ñëpp xam na ne moom du seet am ñeneen ñu ne kon nañ koy wooyee mbaj ñun boog am ñeneen ñu ne leen dee bu leen wax mbaj ñun ndax moom ku jaxasoo ak moom rek te nga xam ne kii moom dub dof mbaj ñun mooy ab dof te kii moom dub dof am ñu ne kon nañ koy wooye saaxeer damay ab njabar waaye ñeneen ñu leen bu leen ko wooye saaxeer ba loolu amee nag ñoom yéefa ñaar mu ci tàqali koo waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu déggee wax ja mu daal di tëdd nag daal di sànku ba mu sàngoo ne Jibril ñëwal ko daal ne ko yaa ayyuhal muzammil yow mi nga xam ne yaa sànku ak yaa ayyuhal mudassir yow mi nga xam ne yaa sànku ba léegi am na it ñu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bis mu tëdd guddi di nelaw daal di sàngoo ay mbalaan Jibril ñëwal ko ne ko yaa ayyuhal muzammil yow mi nga xam ne yaa sàngu qumil layla illaa qaliilan jugal ci guddi yi nga naafila am na itam beneen nettali boo xam ne al Buxaari ak Muslim nettali nañ ko ñu ne li waral saar wee wàcc wala boog li waral laay yi wàcc moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn bis damaa nekk ci Hira benn place la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan dem di fa wéet aw doj la wax dafa am xunti ci biir mu ne benn bés dama nekk Hira ba yàgg ma dégg am ku ma woo ma xool sama ndeyjoor gisuma kenn xool sama càmmoñ gisuma kenn ma yëkkat sama bopp nag ci asamaan seen ku toog ci benn sées ci diggante asamaan ak suuf ba loolu amee nag ci laa jógee Hira dellu sama kër ba ma àggee nag ma wax leen ne leen dassiruni am na beneen riwaay boo xam ne dane dama àgg ne leen zammiluni mooy sàng leen ma ba loolu amee ci la yàlla wàccee ci moom yaa ayyuhal mudassir ak yaa ayyuhal muzammil mudassir moo njëkk a wàcc ginnaaw bi muzammil wàcc comme ni ko jumhurul ulama waxee al muzammil kon li muy tekk mooy koo xam ne dafa sàngu ci ay mbalaan saar wi kon yàlla tàmbalee ko ak woo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li muy tegtale mooy day wane li muy bëgg a wax lu am importance la lu am solo la ci ay ndigal ak ay tere yu mu koy wax woo gi nga xam ne yàlla woo na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko al muzammil loolu da ca jublu ñewentu ko ak yërëm ko waaye wettili ko itam ak wan na ko ne man ku la bëgg laa ba tax moom yonente bi mu gën a dolli ko ak cawarte ba def yi ko yàlla digal yépp rawatina jottali li ko yàlla yónni kon yaa ayyuhal muzammil li muy tekki mooy yow mii nga xam ne yaa sàngu ci say yére ci say mbalaan ngir tiitaange joo am te mooy la nga gis ci Hira te kooku Jibril la ñu jaam la léegi mi nga xam ne yaa ngi sàngu te li tax nga sàngu mooy dangaa tiite Hira ginnaaw bi nga gisee Jibril mu nekk ci diggante asamaan suuf ba noppi woo la nga tiit ba ñu sa kër naan leen sàng leen ma wala boo ko yow mi nga xam ne yaa tiit am njàqare ginnaaw bi nga déggee ne yéefar doon leen daje pour tuddale ay tur yow moomu qumil layla illa qalila jógal ci guddi yi ngay jaamu sa boroom di naafila
jógal ngay jaamu sa boroom ci guddi illa qalilan lu dul néew ci guddi gi kon daal li ëpp ci guddi gi boobu may dinaa fi le moom moo gën illa qalilan lu dul néew loo xam ne nag ca ngay nelaw di ca noppalu kon yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xam ne yaa sàngu jógal ci guddi yi ngay naafila di jaamu sa boroom jiiru guddi gi yëpp lu dul néew nag loo xam ne danga ciy noppalu moom noppal ci sa yaram nelaw ci li mu ko bëgg a wax moom mooy na li ngay naafile guddi gi ëpp li ngay nelaw ak di ko noppalu moo tax wax gi mu ko wax nag illa qalila da ko ci bëgg a wan ne ko kon beneen partie ba ca guddi ga moom man nga koy nelaw bi mu waxee illa qalila bu nepp mu ne ko nisfahu boo ko mënee daal maanaam guddi gi yëpp boo ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj ba moom maanaam dee ko naafila dee ko jaam sa boroom qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila kon del naafila guddi yi soo mënee xaaj guddi gi ci digg bi xaaj bépp nga koy naafila di ko jaam sa boroom defal loolu beneen xaaj ba nag su la neexee moom nga cay nelaw mbaa nga sëdd noppalu li tax mu ne ko illa qalilan loolu néew da ko bëgg a wan ne ko xaaj bi nga xam ne moom ci ngay jaamu sa boroom boobu mooy xaaj bi gën a bari ndax mooy xaaj bi ëpp ab yool xaaj bi nga xam ne ci ngay jege-jegeloo sa boroom beneen xaaj bi nga xam ne nag mooy ci ngay nelaw di ci noppalu moom mooy bi néew moo tax mu ne ko illa qalila bi nga ko waxee la ba nepp nag mu ne ko awin qus minhu qalila aw zid alay foofu nag da koo tànnloo ne ko li gën moom boo ko mënee mooy ngay taxaw xaaju guddi gi di ko naafila su la neexee nag nga wàññi ci tuuti su la neexee itam nga yokku ci foofu da koo tànnloo yàlla foofu bëgg fee wane yombaluk lislaam akuk tolérance am ci bañ a teg nit ki lu jafe bañ koo teg lu diis kon yow mi nga yaa tëdd sànku di yonante bi sallallahu alayhi wasallam jógal ci guddi yi ngay jaamu sa boroom di julli di ñaan loolu waxtu wu néew woo xam nañ koy noppalu ngir nelaw ca ak noppal saw yaram te waxtu wu néew woo nga xam ne ci ngay noppalu ak di ci nelaw mën naa am sax mu nekk xaaju guddi ci mën naa am guddi gi da nga ko xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi nga naafile benn xaaj bi nga nelaw ko bam jeex waaye même bu fekkee benn xaaj bi dañ ko nelaw itam teewut lu néew la ndax loolu ak fayam moo koy néew xaaj ba nga jaamu sa boroom di ko naafile xaaj boobu ak fayam mooy gën a bari moo ëpp valeur moo tax moom lañuy jàppe lu gën a bari kon bi ci des dafa néew ne ko bu la neexee itam nag li ngay noppalu ak di ko nelaw mën naa gën a néew loola bu la neexee aw xus minu qalila aw zid alayhi bu la neexee mu gën a néew maanaam nga xaaj ko ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp nga koy naafile ak di jaam sa boroom benn xaaj bi doo nga ci ngay nelaw di ca noppalu su la neexee itam nag nga dolli ko loo neexee nga dolli ko kon yëpp yàlla da ko wax yonent sallallahu ngir yombalal ko jaamu googu mu ko sant bañ koo teg loo xam day diis ci moom day diis ci moom ba ëpp mbaa boog teg ko loo xam daal du ko man li tax yàlla tudd guddi ba noppi digle ci ne ko mu ci naafila di ci taxaw ndax guddi mooy waxtu wu dal wax ne kàddu yëpp dafay dal ñi dañuy nelaw ñi nelawu tam day wax ndànk la ñuy wax ñu bari dañu toog noppalu moo tax guddi bu ci nit di jaamu yàlla googee moom mu am ci ragal yàlla day yomb ndax day mucc ci njëstal mucc ci bëti nit ñi mucc itam ci coow yi nga xam ne da koy fàbbi ba du teewlu mbaa muy fàtte te loolu dafa mën a sellal bakkanu nit ki mën koo fóot mën a laabal xolam mën a rafetal diggam ak boroomam bi ginnaaw bi nga xam ne yàlla wax na loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon borom xam-xam yi nee ñu daa mujjoon naafila guddi nekk farata
nga xam daa nekk farata ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni yàlla wàccee ci moom julli juróom muy farata doo ko def teggi nag naafila doo ko def léegi sunna muy naafila kese waaye nekkatul farata loolu yàlla du ko def ngir màggal yonent bi ak may ko ay maqaama yu baree bari ak bëgg yonent bi sax ci di déeyal ak boroomam fu mu toll. bokk na ci liy firndeel ne naafila dafa nekkoon farata ci yonent bi du sax moom rek waaye ak même xeetam bi sax li yàlla wax ci alxuraan ci beneen béréb ne te boobu yonent la leen waxal ne ko minal layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaama mahmuuda guddi daal na nga ci naafila na nga ciy def ay naafila di jaam sa boroom ndax yàlla jox la am maqaama mu rëy rëy maqaama mu màgg màgg yawmal qiyaam yàlla bi mu waxee la yonent sallallahu alayhi wasallam yonent da ci doon farlu bu baax a baax julli itam tàmbali ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla sax dem ba tàgg ci jullit ñi ci loolu di wax ne tatajaafa junubuhum anil madaadi'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kaanu ya'maluun tàgg jullit ñi di wax ne ñoom day nit lañ ñoo xam ne su guddi jotee dañuy wàcc seen lal ya wàcc seen tëddukaay yu nooy ya di jaamu seen boroom di ko ñaan ngir xemmem la ca moom ci ay fay ak i tuyaaba waaye ngir ragal la fa moom ci ay mbugal ak ay nattu waaye dañ cay bool itam di dépenser leen yàlla wërsëgale ci yoonu yàlla. Al-Imaam Ahmad ibnu Hanbal nettali na xadis bu gudd a gudd bu mu jëlee ci Saïd ibnu Hisham mu ne benn bis laaj na sayyidatuna Aïsa soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yonent bi nan la daan naafila guddi Aïsa ne ko xanaa jàngoo suratul Muzammil mooy saar bii loolu la muy tekki mooy ku jàng saar bi rek da nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan naafila te yàlla moo ko digal yàlla moo ko digal moo tax da daan naafila moom yonent bi mook jullit ñi ba seen tànk sax di neewi seen ndëggu tànk di neewi ndax bari ay julli ak taxawaay bu yàgg ba mu demee nag ba mu soob yàlla ci loo yàlla doo ko woyofal nag naafila kooku léegi defatu ko farata moom yàlla moo teggi farata bi ne léegi daal naafila moom léegi sunna la lu baax la waaye eggatu ci farata moo tax ku mën rek defal ku mënut tam nga bàyyi te doo ci am bàkkaar. Al-Imaam Qurtubi wax na ab wuute boo xam ne am na ci diggante boroom xam-xam yi ci ndax naafila guddi daa nekkoon farata wala boog daa nekkoon luñ sopp rek te soññee ca waaye mu wax ne moom tegtal yi nga xam ne moom lañ am daal dafay firndeel day gën a confirmer ne naafila dafa nekkoon farata naafila nekkoon farata bokkoon ci tegtal ya mooy ndax bu fekkoon du farata yàlla day wax yoon ne ko naafila ci guddi yi rek waaye wax gu mu ko wax nañ ne ko nag nisfahu aw nqus minhu yooyu yëpp day tegtale ne kon dafa am waxtu yàlla sàkkoon def ko farata nga xam ne moom ca lañ war a naafila comme ni nga xam ne julli juróom yàlla da ko wutal ay waxtu kon loolu ci firnde la bokk. am na ci boroom xam-xam yi nag ñoo xam ne ñoom biñ nettali yi am fii ci wut ak boroom xam ne ba noppi dañoo juyoo ci ñetti wax bu njëkk bi mooy naafila dafa nekkoon farata ci yonente bi ak mboolam yonente yi ko jiitu woon waxam ñaareel bi mooy naafila dafa nekkoon farata ci yonente bi ak ci aw xeetam wax ñetteel bi moom mooy naafila dafa nekkoon farata ci yonente bi donc wax bi nga xam ne moo gën a wér nag mooy waxam ñaareel bi te mooy naafila daa nekkoon farata ci yonente bi ak xeetam ndax xadisu Saïd ibn Hisham boobu ñu waxoon sànq moo bokk na ci li koy firndeel kon naafila dafa nekkoon farata bi yàlla wàccee julli juróom nag ci la doog a teggal jullit ñi nag faratam naafila dañuy yem ci julli juróom yi naafila moom continue di nekk sunna ku ko def am ci tiyaaba ju bare bare am ci fay gu rëy
waaye ku ko bàyyi itam nag doo ci am bàkkaar ndax léegi nekkuti farata. bi yàlla waxee yendu sansam ne ko na ngay naafila xaajub guddi gi su la neexee itam nga wàññi ca li nga war a nelaw wala nga yokk li nga war a naafila da ca teg na ko wa rattilil qur'aana tartiila na ngay jàng itam alquran njàngin bu wér boo xam ne daray yàq du ca am na nga ko jànge comme ni ko yàlla wàccee ci yow sàmmonteeg àtte yi sàmmonteeg maxaarijul xuruuf sàmmonteeg àtte yi jàng alquran te mooy tajwid gunna yeeg madd yeeg idgham yeeg izhaar yëpp ñuy sàmmonteeg moom ak yi nga xam ne daal jàng alquran da koo laaj. am na it ñu ne wartil alquran tartiila mooy na nga koy jàng ci kàddu gu neex gu rafet gu ànd ak ragal yàlla ak settantal waaye itam nga tënku ci njàng mu wér ci araf bu nekk nga jox ko àqam génne ko fa mu war a génne sàmmonteeg itam taxawukaay yi muy waqf yi ak ñodd yi ak izhaar yi ak ixfaa yi nga xam ne xam-xamu tajwid moo koy jàngale. ginnaaw bi nga xam ne yàlla wax na ko ne ko na ngay jàng alquran yaa teg ne ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqila ñun yàlla day danañu wàccee ci yow wax joo xam ne wax ju diis la wax ju diis nag mi ngi jublu alquranul karim ci nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko dana wàccee ci wax ju diis kon alquran dafa diis lool te bokkoon ci li koy tegtale xadis boo xam ne am Buxaari nekk na ko jële ko ci sayyidatu Aïcha mu ne man de gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono boo xam ne waxyu bi muy alquran bi mi ngi wàcc ci moom bis boo xam ne bis bu seddoon la lool jamono dafa seddoon ba ñëpp liw waaye moom yonent bi moom dafa tàng jër ba ab jëxam sax ñaq bay siit loolu di rek ne alxuraan kon diisoon na lool ba lu jamono ji sedd bi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom day tàng ba ñaq ba aw ñaqam di siit. bokkoon ci li rek ne alxuraan dafa diis itam mooy xadis boo xam ne moom yonent sax moo ko wax mu ne man day léeg-léeg su ma yàlla daan wax yu mooy bu yàlla daan wàcc ci man alxuraan dama daan jotu ne sama bakkan fa lay jaare faatu ndax diisaay liy wàcc ci man ak mettiwaay bi kon loolu lépp day tegtale ne alxuraan dafa diis comme ni ko yàlla waxee. am na itam wax joo xam ne Zayd ibn Saabit moo ko nettali mu ne benn bis toog naa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di wàcce ci moom alxuraan fekk booba ab tànkam ni nga ko teg sama kaw tànk mu ne waaye sama tànk bi xaw tuuti mu damm dama ko gaaw rocc rek waaye su ma ko rocci doon day damm ndax maa ngi yëg ab diisaay boo xam ne moom jéggi na dayoo. ba tey itam Hisham ibnu Urwa nekk na jële ci baayam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yàlla daan wàccee ci moom alxuraanul karim fekk mu ne ci kaw gileemam dafay gileem gi dafay góor dootu mën a yëngu kon yàlla neen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xam ne yaa yonente bu tedd bi jógal guddi yi ngay jaamu sa boroom di ko jegelu te ngay jàng alxuraan njàngin mu wér te xam ne kat ñun yàlla dañu wàcce ci yow wax ju diis wax joo xam ne wax ju am valeur la wax joo xam ne wax ju rëy la ci yàlla mi koy wàccee wax ju jeexinal ci ay xol wax joo xam ne mboolem lu yàlla bëgg ci ay ndigle ak lim bañ ba tere ko lépp ci la nekk. kon loolu moom yàlla gën a firnde ci alxuraan ci beneen mbir ba mu wax naan law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashatillah alquran jii daal suñ ko doon wàccee ci kaw aw doj bu gën a dëgër doj bu gën a tëx wàcce woon ci kawam alquranul karim da nga gis doj woowee tiit ba xar
ndax diisaayu alquranul karim yàlla nee na ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila ñu ngi wàcce ci wax ju rëy wax ju màgg wax joo xam ne ju am danger la ndax wax yàlla la mi nga xam ne moo bind mboolem mbindeef yépp te lépp loolu dafa am danger ba noppi itam darajaam rëy darajaam màgg loolu dafa diis ndax ay takaalif moo ci nekk ay digle ak i tere ak ay tëkkoo ak ay dige ak lii xaraam na lii dagan na yooyu moo tax wax ji diis ginnaaw bi nga xamee ne sunu boroom subhanahu wa taala digal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jóg guddi di naafila xamal ko ne ko dinaa wàccee ci yow wax ju diis te mooy alquran ginnaaw bu ma ko xelal ba noppi nag daf koo xamal solos naafila guddi googu mu ko digal mun ne ko inna naashi'atal layli taxaw gi ngay taxaw guddi di naafila jaamu yàlla gi ngay def ci guddi yi hiya ashaddu wat'a moom mooy daa bokk ci jëf yi gën a diis bokk ci jëf yi gën a jafe ndax guddi ñu bari dañ koy bëgg a noppalu mbaa ñu koy bëgg a nelaw yàlla nag di xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam njariñu naafila guddi ne ko taxaw gi ngay taxaw guddi day hiya ashaddu wat'a moom mooy moo gën a metti maanaam naafila guddi moo gën a metti naafila bëccëg wat'an jum wax li muy tekk mooy ak toftaloo wala ak nosu waaye dañ koo àbbu fii baat bi dañ koo àbbu bëgg koo jëfandikoo ci mbir moo xam ne moo gën a dëppoo ak jub lu mel ne fa yàlla waxe ci alquran naan li yuwaati'u iddata ma harrama Allah li yuwaati'u foofu li muy tekk mooy ak dëppoo mooy daal mbir moo xam ne dëppoo na ak njub ga mbir moo xam ne dëppoo na ak la gën a baax yàlla ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay jóg guddi di naafila day moo ëpp njariñ fuuf ngay nelaw mbaa ngay noppalu bal ngay naafila guddi sax moo ëpp njariñ fuuf ngay naafila bëccëg baatu wat'an bi ñaari njàngin rod na ci njàngin bi nga xam ne moom la jumhur di jàng moom mooy wat'a nga xam ne waaw gi dañ koy fat waaye am na beneen njàngin boo xam ne moom waaw gi dañ koy kasra nga xam ne ñoom dañuy kasra waaw gi ba noppi daal di fatxa toa gi nga xam ne wita'a la ñuy jàng fi da ci njàngin wu njëkk bi li muy tekki moom mooy julli guddi ngay naafile ci guddi loolu daa bokk ci jëf yi gën a diis te itam moo gën a metti naafile bëccëg ndax guddi ñu bari dañ koy bëgg a nelaw kon ngay naafile ci guddi yooyu loolu moo gën a metti fuuf ngay naafile bëccëg loolu mooy maanaam njàngin wu njëkk wi tamit waatu a su dee nag ñi nga xam dañuy jàng wita a foofa li muy tekki moom mooy jëf yooyu daal moom moo gën a dëppoog ab dégg-dégg akub gis ak xol ak làmmiñ ndax guddi day wéet kàddu yu bari du jub day dal ñëpp dañ naan teg kon nga defa naafile guddi di jàng alquran mooy gën a dëppoog say bët ak say sab dégg ak sab xol ak saw làmmiñ ba nga gën a mën a teewlu sa màggug boroom ba nga mën a teewlu sa màggug loolu mais maanaam aaya bi ñu waxoon sànq li yuwaafiqu iddata ma harrama Allah ay li yuwaafiqu kon yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafile guddi daal daa bokk ci jëf yi nga xam ne moo gën a dëppoo ak njub waaye itam moo gën a diis te itam moo gën a jafe ngay naafile bëccëg mu teg ci wa aqwamu qiila te itam ngay naafile guddi yi loolu mooy jëf ji gën te ëpp njariñ mooy jëf ji gën te ëpp njariñ kon naafila guddi yàlla digal na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy am solo nag ndax wax na ko ci beneen laaye ne ko na ngay jóg guddi di naafila ndax bu yowmal qiyaama yàlla jox la maqaama mu rëy maqaama moom nga xam ne moom ngay mébét ak di ko sàkku muy maqaama mu yàlla gërëm maqaama mu kawee kawe mu rëy rëy moo xam ne ñëpp dañ na ciy ñee
soo ko bëggee am del naafila guddi moom yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam soññe ne ba tàyyi ci naafila guddi kon jullit bu nekk war naa fexee wut aw sas ci guddi yi di ko naafila rawatina nag safa ak witr ndax witr mboolem xeeti julli yépp ginnaaw bu julli farate yàlla moom moo ci gën witr ci guddi lu mu néew néew benn rakka wala nga def ñetti rakka safa ak witr lu mu néew néew loola mooy daa bokk ci julli yi gën ginnaaw bu julli farate jàllee loolu moo tax yàlla dégg ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko itam wa aqwamu qiila moom moo ëpp njariñ te itam mooy gën a mën a tax sab xol di teewle sa màggug boroom ngay naafila guddi itam fekk boobu ñëpp ak na tekk ñenn ñooy nelaw loolu mooy gën a tax nga mën a teewlu mooy gën a mën a tax itam ngay mën a continuer ci ak njub ginnaaw bi yàlla digale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko muy naafila guddi yi xamal ko itam njariñ li nekk ci naafila guddi te mooy daa bokk ci fi gën te itam naafila guddi ci gën a mën a teewloo sa màggug boroom yàlla nag daal koy woyofalal ne ko inna laka fi nahaari sabaxan tawila loolu day gën a confirmer rek digal gi mu ko digal muy naafila guddi ndax da ko wax na ngay naafila guddi ba noppi ne ko nag bëccëg gi moom am nga ci temps bu yaatu sabaxan ji mu wax da koy nuróole kuy fee cim ndox da koy nuróole kuy fee cim ndox ni nga xamee ne boo nekkee cim ndox di feey boo mënee fay dëgg wet gu la neex ngay jëm ma nga ba cëgg itam boo ci nekkee sañ ngay liggéeyi sañ ngay def sa dox say aajo ak say yittey àdduna yëpp loolu moo tax yàlla na yontu sallallahu alayhi wa sallam inna laka fi nahaari bëccëg gi de yaatu na lool te itam am nga ci sabxan tawila maanaam waxtu yaatu woo xam ne ma nga ca dox say yitte man cee def say liggéey su guddee nag nga naafila su guddee nga naafila kon li mu ko bëgg wax moom mooy digal nañ ne ngay naafila guddi yi di jaam sa borom ak di ko topp su bëccëgee nag ngay doxe sa yitte ak itam li nga xam ne moom laa leen digal ci jottali message yàlla yi nga jottali kàddu yàlla ci nit ñi ak di jàngal nit ñi yooyu mën nga koy def ci bëccëg gi kon gën na ko koo yombalal ndax bu ko neexoon ne ko del naafila guddi ak bëccëg yi te su boobaa dana jafe waaye mu ne ko bëccëg yi moom man ciy dox sa yitte bu guddee nag ngay naafila ginnaaw ba nga ko waxee loolu ba noppi itam mu jox ko leneen ndigal te mooy na ngay saxoo di tudd yàlla guddi ak bëccëg wazkur isma rabbik wa tabattal ilayhi tabatila na ngay tudd sa turu boroom na ngay tudd yàlla wa tabattal ji mu ko wax mooy na ngay soxlawoo gu sax dàkk ci di jaamu sa boroom ngay dox jëm ci moom lépp looy jëf ci àdduna na doon lu lay jegeel sa boroom mooy daal bàyyi lépp lu dul jaamu yàlla te lépp looy def na nekk ak jaamu yàlla tabattal li muy tekk moom mooy lu dagg li mu ko bëgg wax mooy na nga dagg lépp te dëgmal yàlla kese li sa lépp nekk jaamu yàlla loolu moo tax sax jigéen joo xam ne dafa toog nanguwuta sëy yi ñu koy wooye batul mooy koo xam ne dafa toog mel ni daal ko fase ab sëy nga xam ne moom nanguwuta sëyati waaye day toog rek di jaamu borom bi subhanahu wa taala loolu moo tax ngeen dégg sayyiduna Maryama yaay sayyiduna Isa ñu koy wooye batul kon wa tabattal ilayhi mooy na nga jox sa temps bépp yàlla subhanahu wa taala sa temps bépp dee ko dépensé ci ngërëmul yàlla sa temps bépp dee ko def ci loolu lay may ngërëmul yàlla te bul soxla woo walif loolu ba mu ko waxee loolu ba noppi nag tudd yàlla gi mu wax foofu mooy rek di wax subhanallah ak di wax alhamdulillah ak di wax allahu akbar ak di wax la ilaha illa allah yàlla wax na ci ay béréb yu bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy tudd yàlla lu mel na fasabbih bismi rabbika al azim ak lu mel ne fa nga ko waxee iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu ak yeneen laay yu bari yoo xam ne yàlla digal na ko muy tudd yàlla kon yooyu itam daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag te bari tuyaabal lool rawatina di wax subhanallahi wa bihamdihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku koy wax du sa téeméer yoon bu yowmal xiyaamee kenn du la ëpp aw yiw lu dul ku wax lu ëpp la nga wax kon loolu mat na di bari lool kon yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del tudd sa boroom boobu nga xam ne
mooy rabbul mashriqi wal maghribi mooy boroom penk tey di boroom penku di boroom sow mooy boroom penku di boroom sow mboolem côté yëpp yàlla moo ko moom côté yëpp yàlla moo ko moom waaye wax gi mu ko wax ne ko yàlla mooy boroom penku di boroom sowu da ciy junjaale ne ko tudd yàlla boo ko mën a sant nag baax na jamono ju nekk waaye rawatina nag jamono bu jant bi fenk mooy jox waxtu suba ak jamono bu jant bi sox muy waxtu ngoon loolu moo tax ñu bëgg jullit bi di saxal ay azkar te mooy ay ñaan ak i turu yàlla yoo xam da koy saxal ci suba yi ak ci ngoon yi am na ci sunna ñaan yu bare bari yoo xam ne yonent sax da koo digle te ba mu koy digle wax ne ku ko wax suba ak ñu koy wax suba ak ngoon ba ci moom am na yu daan saxal di ko tudd di ko ñaane yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi kon yàlla wax gi mu ko wax ne ko rabbil mashriq wal maghrib ci junjaale na ko tudd yàlla baax na lool jamono ju nekk waaye rawatina nag waxtu suba ak waxtu ngoon ginnaaw bi nga xamee ne yàlla nee na ko rabbul mashriq wal maghrib bi del tudd sa borom boobu nga xam ne moom penku ak sow sa borom boobu nag daa mat di tudd ndax laa ilaha illa huwa amul benn buur bu dul moom kooku rek moom moo yeyoo jaamu kooku rek moom moo yeyoo di tudd comme nag deme ne noonu fattaxishu wakila jàpp ko muy sa wéeruwaay na nga ko jàpp muy sa ndëgërlaay bu dëgërloo kenn ku dul yàlla bul dimbandikoo kenn ku dul yàlla bul yaakaar kenn ku dul yàlla bul sàkkoo xeetliku ci kenn ku dul yàlla ndax yàlla moomu mooy alwakil mooy ki nga xam ne ci moom lañ war a wéeru ndax keneen koo mën a wéeru ci moom ku dul yàlla itam matut wéeruwaay matut ndërlaay wala boo keneen koo yaakaar yàlla la yaakaar ni ko la fiy léebe kon comme deme ne noonu nag joxal yàlla sa lépp te wéeru ci moom joxal yàlla sa lépp te wéeru ci moom wax gi mu ko wax ne ko nag na nga dagg mbir yëpp te dëgmal sa boroom loola tekkiwut ne da ko wax ne ko daal na ngay sax ci di jaamu yàlla foo toll rek te bul di liggéey tekkiwut loolu l'islam du digle loolu l'islam li muy digle mooy nit ki day boole liggéey ak jaamu yàlla ndax liggéey mooy tax mun a nekk ci àdduna ndigal yu bari yu ko yàlla digal bu fekkee liggéeyut ñaare ba am dara ci koom-koom du ko mën a def te itam àdduna yàlla ñu fi indi ngir ñu dundal ko ba gut mu ràpp loolu moo tax ku fi nekk itam da ngaa war di liggéey loolu moo tax yàlla lu bari buy digle jaamu yàlla te da koy lëkkale ak liggéey lu mel ne ci alquran fa muy wax nag fa isa faragta fansab wa ila rabbika farghab boo noppee jaamu yàlla gi rek na nga dem nag liggéey te itam na nga ci seet sa diggante sa boroom ajjuma itam gis ngeen ne wax ne ne wa isa qudiyat sala fantashiru fil ardi buñ jullee ajjuma ba noppi léegi na ngeen tasaaroo ci suuf te dem wuti wërsëg te dem liggéey kon yàlla waxul yonte bi fii na ko bàyyi lépp tey jaamu yàlla rek di tëju ak yor sa kurus foo toll ak da ngaa ba sa kamis foo toll ak di nekk ci jàkka ja foo toll rek bañ a liggéey ñu la yoral say mbir yàlla waxut loolu waxu ko loolu waaye li mu ko bëgg a wax moom mooy daal del liggéey bëccëg bi di daan sa doole di am loo tedde waaye nag lépp nga ci xool sa diggante ak sa borom te itam bu la adduna këf ba dox sa digganteeg yàlla na nga bokk ci nga xam ne luñ bari la ak luñ nekk ci liggéey bi di dox seen digganteeg li leen yàlla digal muy ay farata su guddee nag nga jox yàlla nag wàllam te mooy naafil loo man ndax bàyyi xel ne itam ne da ngay daje sa borom te boo demee ba zàq la ëpp la fay jariñ mooy jaamu yàlla yi nga doon def rawatina nag jaamu yàlla yi nga xam dafa diis lool te bari ay tuyaaba lu mel ne julli guddi ak di tudd sa borom. kon yàlla nee na ko sa borom boobu moom mooy rabbul mashriqi wal maghribi liñ jubli ci loolu nag mooy penku yëpp ak soow yëpp xam nga ne ci alquran baatu mashriq ak maghribi ñëw na ci ay siira yu wuute maanaam ci ay tëggin yu wuute léeg-léeg mu wax al mashriqayni wal maghribayni su ko waxee mi ngi ci jublu maanaam penku ak soowu ci jamonoy chita muy jamonoy seddaay ak jamonoy sayf maanaam penkook soowu ci jamonoy chita ak penkook soowu ci jamonoy sayf mooy jamonoy tàngoor léegi-léegi ci alxuraan ñu gis al mashariq nga xam da koy jàmmoo da koy def pluriel maanaam yu bari al mashariq wal magharib comme ni ñu suratul Ma'arij bi ñu weesu su boobaa itam yàlla da ci jublu maanaam bis yi at mi yépp penk taya ak soya moom la boole dajale ko wax al mashariq wal magharib kon
loolu la yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy del tudd sa borom boobu nga xam ne mooy borom mashriq ak maghribi wala boog borom mashriqayni wal maghribayni wala boog borom al mashariq wal magharib ginnaaw bi nga xam ne wax na ko loolu nag ba noppi mu dénk ko nag ne ko wasbir ala ma yaquluun xam naa ne nag da nga dégg lu ne waaye luñ la mën a wax na nga muñ li lay say noon di wax na ngay muñ li lay say noon di wax wasbir ala ma yaquluun muñu li say noon di wax bul tontu bul naqarlu bul di kàkkentoo bul di dàngasante muñal rek te bàyyi leen ak yàlla wahjurhum wan leen ginnaaw hajran jamila wan ginnaaw gu rafet bu leen wan ginnaaw ba noppi di leen sànni ay kaddu mbaa ngay wéet di leen jëw mbaa ngay wéet di ñaxtu mbaa nga leen di tuutal waaye nag leen wan ginnaaw gu rafet ku la def lu ñaaw yow fay ko lu rafet ku lay dog yow dee ko jokk di ko defal lu rafet waaye bu leen di ŋàññ bu leen di saaga mbaa nga leen di wax ju ñaaw boo wéetee. al imam Razi wax na ci laaya bi wax ju am solo daf ne laaya bi li yàlla jubli moom mooy yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ginnaaw nag man nga jàppe wakiil mooy koy wéeru ci moom kon na nga muñ li nga xam ne say noonu ñu ngi koy wax da nga doyal sa mbir yépp jëme ko ci man ndax man day bu fekkente ne man ka doyloo wéeru ci man dinaa baaxal sa mbir dinaa ko baaxal nu gën sax ni nga xam ne yow su ma bàyyi woon sa bopp nu ngay baaxale seen mbiri bopp daal na ko nag na nga xam ne mboolem yitte jaam bi mi ngi ci ñaari mbir te mooy naka lay jëflante ak diggam ak boroomam te yàlla wax na ko loolu ci laay yi jiitu tàmbale ko ci inna naasiyatal layli ak wasbir fi rabbika wa tabattal ilayhi tabtiila waaye itam mu xam naka lay jëflante ak mbindeef yi mu ne ñaar yooyu yëpp yàlla boole na ko ci laay yii ndax nit ñaar rek a mën a am benn muy jaxasoog nit ñi mbaa mu beru leen bu fekkee day jaxasoog ñoom faaw danañ koy lor ndax nit ku nekk lay dajeel su boobaa nag li war ci moom mooy muy muñ loolu muy wasbir ala ma yaquluun bu fekkee da leen a beru itam gàddaay leen la war ci moom mooy mu gàddaay leen gàddaay gu rafet bañ leen a xeeb bañ leen tuutal bañ leen a xas loolu mooy wahjurhum hajran jamila kon loolu lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel mooy daal nit ñi ngay jëflanteeg ñoom ci ak njëkk ak teraanga ci lu rafet boo jaxasoo ak ñoom ñu lay lor nga muñ te bañ di jàmbat mbaa nga leen ni lor mbaa ngay fayantoo ak ñoom del muñ nga xam te xam ne yàlla ñiy muñ la àndal te itam boo muñee yàlla dana fay lu gën bu fekkente ne tam dem nga ba mënoo jaxasoo ak ñoom itam ba beru leen itam ne beru nga nekk lu rafet bu leen di ndawal mbaa nga bàyyi leen mbaa nga di leen tuutal mbaa ngay wéet di wax ci ñoom lu ñaaw mbaa nga yàq seeni der déedéet yow daal nekk ci la nga nekk te bàyyi ñeneen ñu nekk ci la ñu nekk kon loolu moom la yàlla doon dénk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nag bu dénkee lu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëmul rek ci moom waaye mboolem xeetam bi ñëpp la ko dénk yonente bi da cee jiitu rek waaye képp koo xam ne ab jullit nga ndénkaan yi yàlla dénk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay dugg ci biir yàlla dala ko dénk yow itam ñu seetlu ci laay yi ñu weesu ne yàlla dénk na yonente bi ay jaamu yàlla yoo xam ne jullit yëpp itam ñoo ci war di farlu ndax julli guddi di naafila ak di tudd yàlla gannaaw yonente bi nga xam ne moo dàq jaamu yàlla ñëpp nekk itam ku ëpp maqaama ñëpp moom la ko yàlla digal kon ak sa keneen kon amul kenn koo xam ne da nga doy lu wëlif ngay def ay tuyaaba di def ay naafila ngir am tuyaaba ji bari boo dajeg sa boroom kon julli bu nekk war na wut aw sas ci naafila guddi lu man doonte ñetti rakkaa la doonte juróomi rakkaa la doonte juróom-ñaari rakkaa la mu di ko saxal ndax lu baree bari ay tuyaaba la lu baree bari ay ngëneel la te itam lépp loo xam ne julli na ko bu yowmal qiyaama ba mu dajal boroomam wala bu demee barzaq bañ wan ko yool ba dina xeeb lam defoon te itam dana rëy ci moom lool waaye itam wut aw sax ci tudd yàlla rawatina azkaar yi nga xam ne sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy saxal suba ak ngoon waaye itam lépp lu man ci sasoo ko ci tudd yàlla moo xam subhanallahi wa bihamdihi la moo xam alhamdulillahi la moo xam allahu akbar la moo xam laa ilaha illa allah wala la wala quwwata illa billahi alil azim hasbunallahu wa ni'mal wakeel yooyu yëpp lu ñu ci mën a saxal di su sat mu di def ab lim
loolu am njariñ la te lu baax la te alxuraan karim digle na ba tàyyi jullit ñu tudd seen boroom ndax tudd yàlla moom mooy dundal xol ni ko yàlla waxe ci beneen laay ne ala bi zikrillah tatma'innul qulub maanaam tudd yàlla mooy tax xel yi dal mooy tax xol set mooy tax nit ki te mën a jub mooy tax mu gën a jege boroom. ginnaaw bi nga xamee ne yàlla digal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy naafila guddi yi digal ko itam ne ko na nga muñ li nga xam ne moom la yéefar yi wax te nga gàddaay leen gàddaay gu rafet te ne ko nag wa zarni ginnaaw bu loolu jàllee boo defee loolu ba pare bàyyi ma ak ñoom wa zarni mooy bàyyi ma ak ñoom wal mukazzibiina bàyyi ma ak ñii nga xam ne ay waxkatu di amut lañ dañuy weddi dëgg di weddi yowmal xiyaam ñii bu leen toppatoo bu lijjanti seen mbir bàyyi ma ak ñoom rek ndax man maa leen bind te du nekk mën naa ko lu ma bëgg a def ci ñoom mën naa koo def wa zarni wal mukazzibiin ñooñu mooy ulil naamati ñi nga xam ne ña ngi ca noos gu rëy ñi ngay dund gu neex an naama buñ ko bindee maas ko fatxa ci kaw mooy kuy xéewal yu neex ku nekk daal ci dëgg xéewloom di noos di xéewlu ci xéewal yi ko yàlla xéewale di leen dund gu baax dund gu neex su dee an niama nag nga xam ne dañ koo kasara mas ko ci suuf kooku moom mooy jëmmi koom-koom bi rek wala jëmmi xéewal gi wala jàmm waaye kay xéewlu ci xéewal gi nag mbaa kay xéewlu ci jàmm joojee nag loolu ma tudd an naama ba tey itam am na an nooma moom mooy mbégte yàlla yonent sasam bàyyi mag ñii nga xam ne ñooy weddi yawmal qiyaam di weddi dëgg ñii nga xam ne jox naa leen xéewal yu yaatoo yaatu ñu nekk ci ay xéewal di xéewlu ni mu leen neexe ulil naamati bàyyi mag ñoom wa mahilhum qalila te nga àppal leen àpp bu gàtt nekk gi nekk ci ay neen ànd ak li yàlla xéewal ci ay xéewal lépp taxul ñu jaamu ko taxul ñu fàttaliku ko fàtte yawmal qiyaam bàyyi ma ak ñoom rek te nga àppal leen àpp bu gàtt ndax noos gi ñuy noos day ak lum neex du yàgg dafa gàtt lool te léegi nga gis seen mujj gu ñaaw mu teg ci inna la day naa ankaalan ndax ci ñun yàlla ki la ay jéng nekk man yàlla am naa ay jéng yu tàng yoo xam ne ma koy jénge ñi ma noonoo ñi noonoo sama diine noonoo sama yonent weddi sama diine weddi yawmal qiyaam weddi ma inna la deenaa ankaala am nañ ay jéng yu ñu leen jénge yawmal qiyaam jéng yu diis yoo xam ne day tax ba duñ mën a dox wa jaximan ak sawaraw jaxim mu tàng boo xam ci lay tàbbal ñooñu man yàlla am naa ay jéng am naa itam ay sawara woo xam ne sawara yu tàng la sawara wu tàng du loolu dong de wa taaman za guzza am naa itam ñam woo xam ne dafay fotloo ki koy lekk ñam la woo xam ne ku koy lekk day dem sëg bëli mu tag fa du mën a génn te du mën a jàll mu nekk lu metti lool nekk itam du tàng lool loolu lépp di xeetu mbugal moo xam ne yàlla da koy mbugale ñi ko weddi yëmu ci loolu dong waaye wa azaban alima ba tey itam daa leen mbugal moo xam ne mbugal mu metti la lim njëkk a wax ba nopp teg ci mbugal mu metti day wane ne kon mbugal ya bari na ay façon waaye lépp xeetu mbugal la kon gis nga ni yàlla tëg koo yéefar yooyu nga xam dañuy weddi yawmal qiyaam weddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xeetu mbugal yoo xam ne bokkuñu tëkku leen ci ay jéng yu muy jénge seeni tànk tëkku leen ci sawar wu mu leen tàbbal waaye tëkku leen itam ci ñam wu ñuy lekk woo xam ne du leen jariñ dara ba noppi itam day tag ci seen bëli yi ñu fot duñ ko mën a yàbbi te duñ ko mën a jàllale waaye tëkku leen itam ci sawaraw jahannam woo xam ne danañ ciy tàbbal ak mbugal moo xam ne dañ koy mos mu leeral ko ne ko mbugal moom mi nga am yawma tarjuful ardu
yawma tarjuful ardu bis ba nga xam ne ci la suuf si di tiit ba yëngutu di baj-baj wal jibaalu ak doj yi itam day tiit bay baj-baj bis boobee ci laa leen mbugal moomu yawmal qiyaam suuf si ak doj yi dañuy tiit bay yëngutu di baj-baj ndax ragal ndax tiit yàlla ne bis boobee ci laa leen mbugal te wa kaanatil jibaalu fekk na doj yi avant loolu doj yi avant yawmal qiyaam bi ñëw moom nekkoon nañ kasiiban mahiila dañoo nekkoon lu dëgër nekk lu tëx waaye yawmal qiyaam nag buñ gisee màggu yàlla gi gis mbugalam yi teew dañuy tiit ba nooy nepp ba la ko di yëngutu di raj-raj loo kon wa kaanatil jibaalu kasiiban mahiila fekk na doj avant loolu ñu nekkoon lu tëx lu dëgër lépp la ko wax ngir wane tiitaay ngay bis ba nga xam ne dama jëlee sax doomu aadama waaye xeer yi sax ak suuf si dañuy tiit bay bëj ginnaaw ba loolu jàllee nag yàlla di fàttali yéefar yooyu la nga xam ne moo daloo ñu njëkk ña ñu daan weddi yàlla daan ne leen inna arsalna ilaykum rasula ñun yàlla day ñëw yónni ci yéen ab yonent gis nga foofu rasula nag la wax da ko def nakira la ci jublu moom mooy ndax yonente boobu mu yónni ci ñoom xamoon nañ ko dëgg-dëgg xam seen biir la juddoo màgg seen biir nekk mbokkum sax ñenn ñi kon xam nañ ko bu baax a baax du aaja ñu koy xamle di taarif waaye itam da ko def nakira ngir màggal mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna arsalna ilaykum rasula ay rasulan azima sha'ni inna arsalna ilaykum rasula shahidan alaykum yonente boo xam ne dama ko yónni mu ñëw nekk ci seen biir di leen woo ci yoonu yàlla di leen gindi loolu maa ngi ko def kama arsalna ila firawna rasula comme na ma yónnee woon ab yonent ca firawna yàlla kon mi ngi nuróole yéefari màkka yooyu ak firawna lépp ngir xupp leen ak tiital leen bu ñu amoon xel ba yàlla tuddee seen mbir tudd firawna rek lay waroon a tiit yàlla neen yónni naa ci yéen ab yonent mu leen woo ci yoonu yàlla comme na ma yónnee woon ab yonent ca firawna kon da ko def ngir nuróole leen waaye itam bëgg ñu waaru ci mu teg ci nag fa asa firawna rasula firawna nag moom ba ma yónni ci moom ab yonent dafa mooy yonente ba ma yónni ca moom gis nga rasul ju mujj ji mu def ci alif ak laam ndax njëkkoon ko tudd moo tax kon daa bëgg a wax ne mooy yonente boobu mu yónni woon ci firawna te njëkkoon ko tudd rek moo ba tey mu baamu itam baatu firawna bi ñaari yoon ngir wane ne firawna lam def lu ñaaw la te lu bon la ndax bimu nee rek kama arsalna ila firawna rasula mënoon na ne fa asaahu mbaa fa asar rasula rek bu ko waxoon danañ xam kam bëgg wax waaye baama gim baam baatu firawna ne fa asa firawnu ar rasula daa bëgg wane ne firawna lam def lu bon la te lu ñaaw la te lu ŋàññi la ak itam gën a fàttali yéefari ne leen firawna moomu kat nga xam ne moo defoon loolu fa ma mujjee ak moom képp koo xam ne itam def nga lu mel noonu foofu laay mujjee ak yow fa asa firawnu ar rasula da nga xamee ne kon firawna yónni naa ci mu ab yonente ma mooy ko weddi ko fa axaznaahu axzan wabila ñu mbugal firawna ñu alak ko alkande gu tar ñu mbugal ko mbugal mu diis fa axaznaahu mbugal nañ ko axzan wabila mbugal mu tar mbugal mu diis li tax mu tudd yonent yàlla Muusa ak firawna fii di ko niróoleeg yonent yàlla Muhammad ak yéefaru Màkka yi ndax waa Màkka xabaare Muusa ak firawna dafa siiwoon ca ñoom ñu xamoon ko lool loolu moo tax yàlla tudd ko fii ngir jox leen ci misaal mu ne kon firawna moom ba ma weddi sama ndaw ci laa ko mbugal mu metti firawna xam ngeen fa mujj
ba yàlla yónnee ci moom yonent yàlla Muusa mu koy woo ci yoonu yàlla muy gàntal dem ba dugg ci lu ne di njabarante Muusa wala boog di njabar Muusa ndax Muusa moom jëfandikoo sax njabar waaye moom moo doon njabar moom Firawna dem ba jëfandikoo sax doole ba muy dàq yonent yàlla Muusa bu Muusa dugg ca géej ga moom itam mu dugg ngir topp ko foofa la ko yàlla wane kàttanam dëgg-dëgg nag daal lu koy labal mook mboolem ay soldaaram ñu faatu yonent yàlla Muusa moom mucc moom ñu ko gëmoon yàlla nag dina teg yéefari loolu ndax mii nañ xëste yooyu ay histoire yooyu mu leen koy fàttali di leen wan ne kat def leen attention te ngeen teey ndax bu fekkente ne kat yéen a ngi def lu mel ne la Firawna defoon ak gaayam ma jaar ak yéen fa ma jaaroon ak Firawna yàlla ci yërmande ba léegi mu continuer di yedd yéefar yi ak di leen fàttali tiitaange yawmal qiyaam ngir bëgg ñu tuub gaaw bala ñoo faatu mu ne leen fa kayfa tattaquun ana naka ngeen fegale seen bopp mbugal ana naka ngeen musale seen bopp ci mbugalum yàlla in kafartum bu fekkee da ngeen continuer ci seen weddi gi ngeen weddi yàlla ba faatu naka ngeen fegale seen bopp mbugal yow man ci bis boo xam ne yow ma yaj'alul wildaana shiiba bis la boo xam ne tiitaanga ya fay am ak njàqare la dana njàqare ya day tax ba bërëgoon taw sax dafay bijjaaw ndax tiit yow ma yaj'alul wildaana shiiba bis la boo xam ne gone yi ndaw yi sax dañuy tiit ba bijjaaw xam ngeen ne tiitaange ju bari wala njàqare lu rëy dafay bijjaawloo nit am na ci waykat yi sax ku doon junj lu mel noonu waykat yi arab yi ku doon junj lu mel noonu di wax ne daal di xëmmu maanaam di jàq lu bari wala xëmmu yaxtarimul jasima maxaafatan wa yushibu naasiyata sabi wa yuhrimu ñu ne njàqare dafay tax nit ki day ràgg dafay dolli ab yooyaay njàqare yu bari waaye itam njàqare lu bari itam dafay tax gone bi gaaw màggat yàlla ne yéefari nag yowmal xiyaam ci daanga dafa nekk na mu rëy tax na ba bu ñëwee dana am gone yu tiit sax ba bi bis boobee itam bu ñëwee tiitaanga yi fay am tax na as-samaa'u munfatirun bihi asamaan si sax dafay daggatoo xar ndax tiit bihi ji fii bi maanaam fiihi la li tax mu ne as-samaa'u ba wax munfatirun te waxul munfatiratun mooy dañ ne as-samaa'u fii bi maanaam as-saqf comme ni ñëw ci beneen aaye wa ja'alna as-samaa'a saqfan mahfuuza kon bés la boo xam ne bu ñëwee asamaan si sax moom itam dafay tiit balay xar daggatoo lépp mi ngi koy wax ngir bëgg yéefari bàyyi xel bis boobu ba mën a génn ci weddi gi ñu nekk boobu ëllëgee ñu mucc ci mbugalum yàlla yàlla na nag mbugal yooyu ma wax bu leen ko jàppe ay gént de mbaa ay léebak luppeen kaana wa'duhu maf'uula dëlub yàlla digub yàlla faw day am wa'duhu ji am nañu ne damee ji mi ngi dellu ci yàlla ci ne daal moom lépp lu wax dana am te moom du wute ab digam mukk am na it ñu ne wa'duhu damir ji mi ngi dellu ci yawmal qiyaam bëgg wan daal bis boobu daal ak yooyu ma tudd moo cay am yépp maf'uula ay digle yoo xam dafay am kaana wa'duhu maf'uula bi nga xamee ne nag wax na xeeti mbugal yi nag ba noppi mu tëje waar wi nag gën leen a bàyyiloo xel na inna haadihi tazkira lii de ma doon wax ak waar la ak xupp la ngir bëgg ngeen gindeeku génn ci seen réer gi ngeen nekk inna haadihi tazkira ak waar a ngoog faman shaa ittaxada ila rabbihi sabila képp koo xam ne bëgg naa mucc ci mbugalum yàlla nag su ko neexee mën na cee mucc nam cee mucc mooy dafay aw ci yoonu yàlla dafay gëm yàlla gëmub yoonantam tey jëfay li diine santaane ndax mucc ci mbugal yooyu kon yàlla loolu la tëje waar yi kon képp ko xam bëgg na caa mucc
ittaxada ila rabbihi sabila na wut yoon wu koy musal ca loola te mooy dugg ci diine lislaam kon képp koo xam ne seetlu na laaya yi dana gis ne yàlla ca tàmbalewu saar wa mu ngi doon woo yonante bi sallallahu alayhi wasallam woote yu nooy di deeyaay ak moom di ko digal tam muy naafila guddi yi te jaamu yàlla te bañ di nelaw lu bari digal ko itam muy muñ loolu yéefar yi waaye itam yàlla tëkku nag ñi weddi yonante bi di weddi yawmal qiyaam tëkku yi gën a metti fàttali leen tam mbugal yi am yawmal qiyaam ak lay dal ñi weddi woon yàlla yawmal qiyaam ba noppi tam mu soññi leen nag ci ñu aw ci yoonu siraatal mustaqim ndax ñu mën a mucc ci mbugalum yàlla. ginnaaw bi nga xamee ne yàlla wax na yonante bi sallallahu alayhi wa sallama lenn ci li nga xam ne moom la ñi ko weddi dina jël yawmal qiyaam wax itam yenn xew-xew yoo xam ne day xew yawmal qiyaam ak yenn xuppe yoo xam ne xupp na ko ñu weddi yàlla ak ñi koy moy yawmal qiyaam ginnaaw ba ma waxee loolu ba noppi nag mu dellusiwaat di fàttaliwaat yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko gëm njariñul naafile guddi mu ne ko inna rabbak yow yonante bi xamal ne day sa boroom inna rabbaka sa boroom day yaalamu xam na bu baax ne annaka taqumu adna min sulusay layl yow day dangay taxaw guddi yi di naafila lu yées ñaari xaaji guddi gi maanaam guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj yow la ngay naafila solut ne ñaari xaaj yi yàlla xam na loolu wa nisfahu yàlla xam na ne yow li ngay naafila ci guddi gi léeg-léeg day yam ak xaaju guddi gi rek guddi gi boo ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj ba léeg-léeg moom lay toll lool wa sulusahu yàlla itam xam na ne léeg-léeg sax nga naafila guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj ba xam ne nag ci njàngin yi ñuy jàng wa nisfihi nga xam dañ koy idaafa ci sulusay layli mooy la yàlla xam na ne da ngay taxaw lu gën a néew xaaju guddi gi mbaa da ngay taxaw lu gën a néew ñetteelu xaaju guddi gi waaye nag li nga xam ne moom la li ëpp ci jàngkat yi di jàng ci alquran ci xeetu njàngin mooy wa nisfahu wa sulusahu foofu dañ fiy taqdir wa taqumu nisfahu wa sulusahu kon yàlla xam ne na daal yow da ngay taxaw di naafila lu yées ñaari xaaji guddi gi waaye nag la ngay taxaw di ko naafila day tolloog xaaju guddi gi wala guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj ñetteelu xaaj ba wa taifatun min alladina maak yàlla it xam na ne booy taxaw di naafila guddi yi am na ab mbooloo ab kuréel bu bokk ci ñi la gëm ñoo xam ne ñoom itam dañuy naafila ànd ak yow topp sa ginnaaw di julli mbaa ñu lay roy di naafila mu ne ko nag wallahu yàlla yuqaddiru layla wa nahaara yàlla xam na jaamu yi ngeen koy jaamu ci guddi yi ak ci bëccëg yi yàlla xam na ko bu baax te ni nga koy jàpp bu baax ni nga koy note te lépp dina leen ko fay dara du ci manqué wallahu yuqaddiru layla wa nahaar alima an lan tuxsuuh yàlla ci boppam xam na ne sax jaamu yi ngeen koy jaamu yéen mun leen ko takk xamuleen nu mu toll fay ga itam mun leen a xam nu mu toll yàlla rek moom moo ko xam naafile itam yéen a ngi koy def xëy na di ci ànd ak ay coona yàlla xam na loolu fa taaba alaykum loolu moo tax nag mu woyofalal leen naafile yi bàyyi ko muy mbirum coobarewu nga xam ne lu waaye man rek moom ngay def sa kem kàttan def ko farata fa taaba alaykum woyofalal na leen ko jéggal leen ko ba def ko farata loolu moo tax ba ku nekk loo man rek moom ngay def ci xeetu naafila kon su nga demee bay julli faqra'u ma tayassara min alquran na ngeen jàng li jàppandi ci yéen ci alquranul karim
yàlla digalu leen wala boog yàlla tegu leen ngir di jàng lu gudd di jàng lu bari ngir yàggal seenu julli waaye faqra'u na ngeen di jàng bu ngeen julli rawatina bu ngeen naafila ma tayassara min alqur'ani la jàpp na ci yéen ci alqur'an ak lu mu néew néew moo tax Abdullah ibn Abbas bas ne julli bi mu jàngee fatiha ba noppi daal di jàng benn aaya ci suratul baqara bi rakkaam ñaare bi itam mu jàng fatiha jàngat benn aaya ci suratul baqara ba mu selmane ñëw ci mbooloo ba ne leen yàlla kat moo ñu wax ne faqra'u ma tayassara min alquran jàng leen la jàpp ne ci yéen ci alquran rek. bi nga xamee ne yàlla digal na yonente bi ak saxaaba yi ne leen bu ngeen a julli na ngeen jàng li jàpp ne ci alquran ak lum néew néew mu wax leen illa ji sabab bi tax mu wax leen loolu mu ne alima xam na moom yàlla xam na ne an sa yakunu minkum marda bu ngeen a julli dana am ñu topp ci seen ginnaaw di leen roy te léeg-léeg mu am ci ñoom ñu feebar ba mënuñoo taxawaay bu yàgg wala sax ñu feebar ba mënuñoo toogaay bu yàgg mbaa ñu feebar ba mënuñoo sëgg di si jot sëgg bu yàgg mbaa ñu néew doole ba amuñu kàttanu mën a yàggal julli gi kon yàlla xam na ne am na ñu nekk seen ginnaaw di julli te dañoo feebar kon ñooñu da ngeen leen sóoraale ba bu leen di guddal seeni julli da ngeen di jàng lu yam wa axaruuna am na ñeneen tam ñu topp ci seen ginnaaw di julli di leen roy te fekk na ñoom yadribuuna fil ardi dañuy jóg di dox ci suuf yi di xëy mbaa ñuy gont di liggéeyi yabtaguuna min fadlillah ngir sàkku wërsëgu yàlla ngir sàkku lu ñu tedde ngir sàkku lu ñu dunde ñooñu itam yàlla bëgg ku leen di gàllankoor di yàggal ay julli seeni julli ba di leen tardeel ci loolu ñu nekk te muy lu am solo xam ngeen ne liggéey daa bokk ci jaamu yàlla yi am solo lool jaamu yàlla yi ëpp solo ci la bokk yéen du daan tagg bu baax a baax liggéeykat yi daan wax ne loxo bii féete kaw te mooy loxo bi joxe moo gën loxo bii féete suuf te mooy loxo bii nangu mas naa gis itam waajoo xam ne ab loxoom dafa liggéey ba sonn ba blessé yéen daf di fóon loxo bi naan loxo bu yàlla gërëm a ngi nii loxo bu foor a ngi nii loxo bu nangoo sonn di liggéey di daan dooleel mi ngi nii kon loolu daa bokk ci jaamu yàlla gi moo tax yàlla ne julli li muy baax yéen ñi jiite na ngeen bàyyi xel ñu topp seen ginnaaw di roy ci yéen ndax am na ci ñoo xam ne kat am na ay projet yu ñu war a doxi yoo xam ne dafa jëm ci seen liggéey te léeg-léeg bu julli gi yàgg mën na leen tardeel ba loola duñ ko dabu ci kon nañ leen bàyyi xel mu ne wa axaruuna am na ñeneen tam ñoo xam ne yuqaatiluuna fi sabilillahi ñi ngi leen roy ci julli gi waaye ñoom buñ noppeere day dem xeexi ci yoonu yàlla kon ñooñu itam bu leen tardeel na ngeen diggaloomu ci julli yi bañ ko guddal ba ñooñu mën a def loolu ñu bëgg a def loolu moo tax mu waxaat ne leen faqra'u ma tayassara minhu kon na ngeen di jàng lu néew ci alquran na ngeen jàng lu jàpp ni rek ci alquran loolu nag képp kuy jiite am mbooloo war nga ciy bàyyi xel xam ne nit ñi bokkuñu yem bul topp rek sa cawarte mbaa sa xër ba tax ngay yàggal say taxawaay mbaa ngay yàggal say rukon mbaa say sujjóot mbaa ngay guddal sam njàng mbaa nga topp ñi neexiti njàng wi rek ba tax nga fàtte ñi sa ginnaaw di julli xamal ne am na ñu feebar ñu ne sa ginnaaw mën naa am ñoo xam ne am na njiit juñ bëgg a doxi mbaa ñu am ay rendez-vous mbaa ñu am daal lu leen tënk ba yàggaay bi du leen arrangé wala sax ay jigéen yu boot seeni doom yi di jooy seen ginnaaw ñu bëgg leen a gaaw wàccee dem nàmpal leen mbaa ñu leen jox leen ñu lekk mbaa yu mel noonu kon képp ku jiite am mbooloo na ngay sóoraale loolu te bañ di guddal say julli ba mu ëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa am benn saxaabi bu ne ko yaa rasulallah man day damay bëgg di ñëw ci mbooloo ma di julli ci waaye nag du ma koy def sama kër rek laa jullee ndax li tax moom mooy diw sàngam moo ñuy jiite te moom ak julleem day yàgg moo tax moom waxee loolu yonente daal yónnee na nañ ma wol diw ba mu ñëwee ci moom yonente bi ne ko yéen day am na ci yéen ñoo xam ne dañuy dawloo nit ñi diine yàlla ci waaw daan na nag bu ngeen di jiiteeti
na ngeen di gàttal seeni julli nañ koy bàyyi daal muy digg doomu di yem te bañ a gudd bu mu ëpp ndax am na ci yéen ñu ngeen di jiite léeg-léeg dañuy feebar mbaa ñu néew doole mbaa ñu am ay yitte ñu war a doxi kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu ñu waxee julli nag kon lépp la leen lu dul moom itam day duggaale ci biir lu mel ne xutba itam war nay gàtt conférence yi noonu lépp luñ ci diin daal lu mën a gën a gàtt moo ci gën bu fekkee yaa mbooloo yéen a ko seq boo demee bay julli yow dong nag subaa moom mën ngaa guddal nu mu la neexee ndax subaa amul kenn ku topp sa ginnaaw koo xam ne mën nga koo gàllankoor ci leen. ginnaaw bi nga xamee ne yàlla wax na ne na ngeen di jàng lu jàppale ci alquran na ngeen jàng lu yem bu ngeen di julli am na ñu wax ne loolu yàlla mi ngi ko waxoon ci julli naafila ginnaaw bi nag ci la wàccee julli juróom moo tax mu teg ci wa aqimu salaa na ngeen taxawal julli juróom wa aatu zaka te ngeen di joxe azaka kon na ngeen di joxe julli te di ko joxe ca waxtu ya tey matale ponk ya tey joxe azaka itam ndax moom itam farata la mu teg ci wa aqridullaha te ngeen di lebal yàlla qardan xasana bor bu rafet ginnaaw bu nit ki joxe azaka ba noppi yàlla day bëgg itam muy def yeneen jëf yu baax ci alalam ci yoonu yàlla lu mel ne sarxe lu mel ne dimbali ku aajow lu mel ne dimbali jullit ñi lu mel ne jëf ci yoonu yàlla defar ay waxfu jëf-jëf joo xam ne bu fi jógee mu koy jariñ ca bàmmeelam yontu daan soññ bu baax a baax saxaaba yi ci loolu benn bis laaj ne leen ne leen ana kan ci yéen mooy gënal alali ñu koy doon ci alali boppam saxaaba yi na ko ñun ñi kay ku nekk sa alal ji nga am moom moo leen gënal alal ña lay doon mu ne day am na ci yéen ñoo xam ne alal ña leen di doon moo leen gënal seen alal bopp ñu ko loolu nu mu demee mu ne ndax am na ci yéen ñoo xam ne la ñuy bàyyi ci àdduna seen njaboot di ko doon seen ginnaaw mooy ëpp fuuf la ñu dawal ci seen bàmmeel te sa alal dëgg moom sa alal dëgg mooy la nga jiite sa bàmmeel jiite ko ci yawmal qiyaam jëf yoo xam ne boo faatoo tiyaaba ji la fekk barsax loolu mooy sa alal dëgg ndax mooy lu dul jeex ba mukk waaye am na ci yéen ñoo xam ne nag moom la ñuy bàyyi ñu koy doon ginnaaw mooy ëpp lañ jiital loolu moo tax mu ne leen am na ci yéen ñoo xam ne alal la ñu leen doon moo leen gën a alal seen alal bopp kon daan soññee bu baax a baax ci jullit di def ci alalam ci yoonu yàlla ndax loolu am solo la te tiyaaba la joo xam ne du jeex ba mukk loolu moom la yàlla wax fii bi mu waxee ne na ngeen joxe azaka ba noppi mu teg ci ne wa aqridullaha qardan xasana na ngeen lebal yàlla bor bu rafet mu ne wa ma tuqaddimu li anfusikum lépp lu ngeen jiital ñeel seen bopp min xayrin ci aw yiw lépp lu ngeen joxe ci seen alal ci yoonu yàlla ci aw yiw tajiduhu indallahi dañ ko fekk ci yàlla huwa xayran mu nekk aw yiw mu gën fuuf la ngeen joxe lépp lu ngeen dépensé ci seen alal ci yoonu yàlla def ko te yàlla rek tax ngeen jiital ko mu jiitu leen barzaq jiitu leen ci seen bàmmeel tajiduhu indallah dañ ko fekk ci yàlla dara du ci sikk huwa xayran te mooy gën fuuf la ngeen joxe woon lu ngeen joxe ba di ko naw ak lu mu rëy boo demee ba gis fayga da nga gis ne loolu moom moo gën fuuf la nga joxe woon ndax fayga day rëy loolu moo tax mu ne huwa xayran wa a'zama ajra te loolu itam mooy gën a màgg ak fay mooy gën a rëy ak fay ca la ngeen fa bàyyee maanaam te alal li nga ci joxe ci yoon yàlla jiital ko ca sa barzaq mooy gën fuuf li nga téye nag ci àdduna di ko dundee baa nga koy bàyyi sa njaboot ñu koy doon ginnaaw ba moo tax mu ne wa a'zama ajra ba ma xeloo ba noppi nag mu ne wastaghfirullaha na ngeen di jéggulu yàlla na ngeen di jéggulu lu ngeen man ndax nit day def ay bàkkaar di juum di def ay rëcc-rëcc kon na ngeen di tuub lu am solo la yéen du son daan ko digle bu baax a baax wax ne day leen tuub ane man day dinaa tuub bis bu nekk lu mu néew téeméeri yoon te xam ngeen ne moom yàlla waxoon na ko yàlla jéggal na sa bàkkaar yu njëkk sa bàkkaar yu mujj waaye ànd ak loolu lépp teewul daana jéggalu yàlla lu mu néew bis bu set lu mat téeméeri yoon kon ab jullit war na di saxal di jéggalu yàlla fu mu toll ndax bu deful bàkkaar yu mag yi itam bu ko yàlla musalee bu deful bàkkaar yu mag yi itam am na bàkkaar yu ndaw yoo xam ne mën na koo def te du ko yëg su ko defee yooyu moom day aajo tey mu di ko tuub kon wastaghfirullah na ngeen di tuub di jéggulu yàlla inna allaha yàlla ghafurur rahim ghafurun ku mën a jéggale la lool te sawat ci jéggale te bëgg lool ku koy jéggulu rahim ku mën a yërëmale lool itam te sawat ci yërëme lool te bëgg lool tam kuy sàkku yërmandeel kon foofu la suratul muzammil yam ñu taxaw fii ba ëllëg ñëw yéen ci saa yu ci topp
asalaamaaleykum wa rahmatullah